bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain awnaka ya mu'in wa bika nasta'in sunu bindu ñaareel mu ngi tàmbulee maa iya qawaidul islaam waxoon na la ne lislaam ay ponk la ponk yooyu nag la lay bëgg indil ñooy ñan moo tax mu tàmbalee ko ci siin soosu mooy assuwaal ab laaj la mu ne maa iya qawaidul islaami ana lan wala ana yan ñooy ponki lislaam tontu li ci loolu mooy aljawaabu tontu li mooy qawaidul islaami xamsun ponki lislaam ji juróom lañu lislaam ay ponkam yi nga xam ne ñooy keno yi ko taawu nga xam ne ku ca màbbu genn keno rek day mel ni màbbu na lislaamam jëpp ku taxawal keno yépp day mel ni taxawal na lislaamam jëpp ponk yooyu juróom rek lañu mu jëkk caalim shahaadatu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi muy benn ponk shahaadatu an laa ilaha illa allahu mooy seede ne amul benn buur budul yàlla wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi ndawul yàlla la ndawul yàlla mooy yonant bi yàlla bu yàlla yónni leen muy benn ponk ñaar bi mooy wa iqaamu salaati ak taxawal julli mooy bu waxtu wi jotee nga sàmmonte ak la julli laaj ci laab ak la ci aju daldi dem taxawal ko defe ko nañu la ko sante loolu mooy ñaareelu ponk lislaam wa itaau zakaati ak joxe azaka moom itam dana ñëw ci buntam insha allah mooy ñetteel bi wa sawmu ramadaana ak woor ramadaan mooy weeru koor mooy ñeenteelu ponk bi wa xajjul bayti ak aj néegub yàlla ba néegub sunu borom boobee muy kaabatullahi ca makkatal mukarrama xaj ko liman istataa ilayhi sabila ñeel képp koo xam ne mën na ko mu def ko aw yoon koo xam ne mën na ko mu dem aji aw yoon yoon woowu nag mooy wane ne yoon wu jëkk wi nga jëkk aj yoon woowu moom ajuk farata lañ koy tudde yeneen yi ca topp yépp naafile la nag mooy sàkku tuyaaba ju yaatu lu am solo la